salaamaaleykum mbokk yi yéen ñu ñuy suivre fii ci Askan Wi TV ñoo ngi leen di dellu di nuyooti delloo si nañ ci seen émission bi nga xamante si ne ñu ngi koy amal ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye Serigne Abdou Khadir tey ñu ñëw nga indi ñu benn émission boo xamante si ne bu bees tàq la indil ko mbokk yi mu jëm ci alquran leeral li nga xamante si ne moom moo nekk ci biir alquran émission bi ñu fas yéene ko tuddee maa faratnaa fi kitaabin min shay'in kon sëñ Abdou Khadir ñu jox la nga nuyoo ak mbokk yi leeral leen lan moo waral maa faratnaa fi kitaabin min shay'in ak lan nga indi tey ngir leeral leen ko ci alquran. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf sëñ Maam Thierno ñoo ngi lay delloo ziar ak nuyoo bu wér di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy siifu ci seen biir Askan Wi TV ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew jërëjëf sëñ Maam Thierno macha allah tey nag sunu émission yaakaar naa dana am solo lool comme ni nga ko waxee ni nga ko waxee mbokk yi rek noonu lay demee maa faratnaa fil kitaabi min shay'in moom la ñu tuddee émission bi. loolu nag yaakaar naa ñi jàng dootuñ ko laaj xanaa ñi jàngut ñooy laajte maxnaam loolu xam nga sëñ Maam Thierno suñu borom dafa wax ci alxuraan ne lépp mi ngi ci biir téere bi maa farranaa fil kitaab min shay nee na bàyyiwul dara lépp rek mi ngi ci biir téere bi Maam Thierno Diop bu bëggee pom nan lay fexe ba am pom léegi sax man koo njogandikoo mi ngi ci biir téere bi liy dëggal ne maa farranaa fil kitaabi min shay'in loolu moo waral émission bi dana ñëw leeral ci ba mbokki doomu aadama yépp xam ne téere bi bàyyiwul dara alxuraan lépp a ngi ci asraar képp koo xam ne dangaa jug ne dangay asraar boo neexee jëru ngay génn ci alxuraan te li nga soxla lépp mën nga ko am te doo génne téere bi ndax maa farranaa fil kitaabi min shay'in bu ko defee dañuy ñëw rek kon sëñ Maam Thierno tàmbali suñu émission mbokki jóobee ni xam naa ñoom xaalis moo leen di gën a yitteel bu ko defee bala ñuy dugg ci tawat ak yeneen yi ci des Maam Thierno bu bëggee am xaalis dama ko wax ne ko mi ngi ci alxuraan même Maam Thierno bu xiifee bëgg lekk ab pom léegi bëgg pom fekk si ko fii sax mi ngi ci alxuraan léegi nag loolu ci la ñuy ñëw bu ko defee Maam Thierno day njëkk ñëw ci kon wàllu xaalis bu ko defee dañ naan allahumma waaw allahumma iftax abwaabu risq allahumma yow buur iftax ubbil abwaabu risq bunti wërsëg mi ngi jàpp 945 allahumma iftax abwaabu risq ci biir alquran la nekk. waa xam naa dana ci dëkk incha allah ci nan la dëkkee ci biir alquran xam naa yow sax jaaxal na la waaw allahumma iftax abwaabu risqi suñu borom ubbil bunti wërsëg suñu borom nag Maam Thierno doxalinu doomu aadama suñu borom daf ko copier doxalinu suñu borom laa bëgg a wax da koo copier ci doomu aadama nga xam ne bari waane yu doomu aadama di doxee ci doxalinu suñu borom la bokk Maam Thierno tey su ma ñëw ne ko waa Maam Thierno dimbale ma loo may wax ci lan nga xam lan nga soxla. waaw kay kon suñu borom it même boo ñëwee ne ko ubbil bunti wërsëg danaan la bunti wërsëg yi kan waaw loolu la ñëw tey pour leeral ko boo koy ñaan la. waaw allahumma iftax abwaabu risqi laa ne moo jàpp 945 ubbil bunti wërsëg suñu borom ne la bunti wërsëg yi kan bu ko defee bu boobaa mën ngaa dugal tur su ma neexoon tey ci misaal mën naa dugal jiili ci misaal ibnu Fatima foog nga def turam def turu yaayam. waaw léegi loolu it lii lay jàpp jiili ibnu Fatima dafay jàpp 231 léegi nag da ngay def tawassul kon da nga naan bi xaqi fattaax da ngay def tawassul ci fattaax kon plus ci 599 plus 599 1765. plus 599 def nga ko waaw
mu joxe 1775 1775 wa tarakna alayhi fil aaxirin mbokk yi yaakaar naa xam nañu ko ma nga ci alquran 3 fois la dikk ci alquran damay leeral tey pour nan la maa faratnaa fil kitaab min shay nan la asraar nan la nit ki mën a yëngatoo ci asraar te du génn biir alquran xam nga dama laa waxoon ci tàmbali ne la maam Thierno daa bëgg pom sax mi ngi ci alquran moo tax ma ne la lii sama ñaanin wi nga xam ne sama bopp laa ñaanal sax mooy jàpp buñ noppee wa taraknaa alayhi fil aaxirin 3 fois la ñëw ci alquran waaye bu ma neexoon aydan ba tey habdu boo neexoon ma ne Abdou Dia ci misaal Abdou Dia ibnu Mbaalo Njaay bu ma neexoon tey ma daal di jël ñaanal kooku Abdou Dia ibnu Mbaalo xaaral ma bind ko mu gën a leer léegi Abdou Dia ibnu Mbaalo Njaay lu mu bëgg alalu àdduna damaa bëgg a tënk émission bi rek suñu maam Thierno pour balaa waxtu bee gën a guddi léegi alalu àdduna la bëgg Abdou Dia ibnu Mbaalo Njaay allahumma habli amwaalu dunya fi na loolu boo ko boolee lépp mooy joxe 528 mbokk yi yéen ñi siifar émission bi jël leen seen téléphone ngeen wàcce ko mooy joxe 528 528 suñ maam Thierno Abdou Dia mii moo soxla alalu àdduna ma ne ko mi ngi ci alxuraan léegi moom dana ma laaj Abdou Khadir man fan laa nekk ci alxuraan ak li ma soxla muy alalu àdduna dama naan ko yaa ngi nii rabbi habli minas saalihiin te boo ko dee moom bu ko dee fi na moom bu ko neexee moom Abdou Dia ki tudd Abdou Dia ibnu Mbaalo Njaay fi na tey bu ko neexee aaya bii rek lay jël di ko wérdu alalu àdduna dana ko am ba doyal sëkk même bu ko neexee aaya bii mu jël ko dagg xawaatim bu ko neexee mu téye ko di ko wérdu waaye li ci dafa am ñaari ngañaay yu rëy yu ci nekk muy rabbi yow sunu borom habli maa ngi lay ñaan minas saalihiina ma bokk ci gaañu baax ñi kon moom mi ngi ñaan bokk ci gaañu baax ñi waaye mi ngi ñaan allahumma habli amwaalu dunya kon Abdou Dia ibnu Mbaalo Njaay allahumma habli amwaalu dunya moom moo soxla alalu àdduna moom bu dee laaj ban aaya fan la nekk ci alxuraan ma ne ko yaa ngi nii maanaam léegi waaw comme sama classe gi nga xam ne seen xam-xam soriwul ci wàllum listixaar ci ni ñu mën a déggee mbir mi mooy nit ku ci nekk suñu borom da ko jox ci aaya alxuraan yi aaya boo xam ne day méngoo ak wu turam wala du noonu la demee. Ndeysaan wér na loolu laa bëgg a wax. nga xam ne tey su fekkoon ne da nga bëgg di utiliser alxuraan ngir mu lay jariñ da ngay xool aaya boobu méngoo ak saw tur nga di ko jël di ko wird wala moo xam noo ciy ñaanee rek. macha allah kuy dégg neex a waxtaanal. ci misaal. jiilu ibnu Fatima gi ñu romboon. loolu dong laa boo ñaanu dara jiilu ibnu Fatima. jiili mooy doomi Fatima. loolu rek mooy innahum yakiiduuna kayda. innahum yakiiduuna kayda. ci alxuraan loolu foofu la nekk. bu doon jiili ibnu Fatima. képp loolu rek waaw. léegi bu fekkee nag ba tey moo jàpp allahu samad. allahu samad loolu ñu jàngut xam nañ ko wala alxaalamin wala areeka wala fawquhum wala alif laam re waaw kon loolu day dëggal li ma doon wax léegi waaw bu ko defee maa faratnaa fil kitaab min shay'in ba tey maam Thierno nit ki nga xam ne moom du caaga nekk dafa soxla 1 million waaye daal moom lim soxla mooy allahumma urzuqni asnaafa amwaalu dunya xeeti alalu àdduna yépp la soxla waaw allahumma urzuqni asnaafa amwaalu dunya ñaanin wu am solo la am na benn jaara boo fi jaarloon fan yële te naan sëñ Tuubaa ko liggéey boo demee ci ñaanuk jaara ba da nga fekk sëñ Tuubaa di ci wax lii mooy tolloog ci alxuraan inna lil muttaqiina mafaza waaye lu yéeme la ndax mooy tolloog 12 fois kun ñaanin wu yéeme la mooy tolloog 12 fois kun
waaw kon ñu ñëw ci bu fekkee nit ki dafa soxla am doom ñu ne ko maa faranaa fi kitaab min shay'in yow de yaa ngi ci biir téere bi moom dana laaj question ne ana nan laa ci nekkee ñu ne ko waaw tey ci misaal waaw aji bintu Ayda moo jàpp 471 léegi aji bintu Ayda tatlu bu moom it ba tey day sàkku 441 la jàpp lu muy sàkku ci kan la koy sàkku 156 ci yàlla waaw lu mu bëgg al waladu mu jàpp 111 mu ne doom la bëgg léegi nag lii boo ko boolee moom mooy taxaw ci 1315 waaw aji mi doomi Ayda la moom mooy wut ci yàlla doom moom la bëgg wa isal jannatu uslifat bu ko neexee loolu dong bu ko dee wér du day am doom wa isal jannatu uslifat uslifa waaw wa isal jannatu waaw isal jannatu uslifa wa isal jannatu uslifat moom lay wér waaw moom lii rek bu ko dee wér du day am doom aji doomi Ayda tatlubu mi ngi wut minallaahi ci yàlla lu muy sàkku ci yàlla al waladu doom moo jàpp 1315 tollago isal jannat uslifat yow aji mi kon bu fekkee sa yaay nii la tudd wa isal jannat uslifat boo ko day liggéey léegi tey nga am li nga bëgg moo tolloog zurriyatuhu léegi kon sëñ Jili maanaam soxna aji mi nga xamante si ne moom dafay sàkku doom mu tolloog wa isal jannatu uslifat ndax wa isal jannatu uslifat boobu bépp jigéen buy wut doom lay doon wala kaneen comme exemple kaneen mën na tudd maam jaara wa isal jannatu uslifat bi changé wala déet wala wa isal jannatu uslifat bi moom bépp jigéen boo xam ne day sàkku doom rek mën na ko utiliser. déedéet fi mu ne aji mii boo ko changé woon rek daat koy teg palaasu tey ci misaal abi rek aay bi changé aay bi day changé kon du caaga ne ku soxla doom rek da ngay jëfandikoo aay bi waaye kii ma junj nii laa wax muy aji mii doomi Ayda moom moo mën a jëfandikoo aay bi waaw léegi daal kon ci leeral bépp soxna soo xamante si ne sunu borom daf laa xaw a tële maanaam da ngay nekk ci néegub sëy te am doom tële lool da ngay jokkoo ak sëriñ Jili Abdou Khadir mi mu daal di lay xoolal say mbir xoolal la ban aaye la méngoo ci ak alxuraan maanaam ban aaye la say mbir tollool bu ko defee ngay jël aaye boobu di ko wérd di boole jaamu yàlla bu sell di wérd bu ko defee sunu borom dana la mën a may loolu nga xam si ne moom ngay sàkku muy doom kon sëñ Jili defe naa noonu la mbir mi demee. ndeysaan macha allah jërëjëf sëñ Maam Thierno noonu la comme ni ñu ko waxee rek incha allah yaakaar naa ku dégg émission bi nag teewlu bu wér lay laaj ku def teewlu bu wér rek da nga ci am loo xam ne lu kawe sa njottu lay doon ndeysaan macha allah xam naa Maam Thierno ci bii laay tëjee incha allah ndax mi waxtu waa ngi bëgg a guddi waaye nga may ma rek ma tëj ci allahumma habli million fidda allahumma yow buur habli may ma lu ma lay may ndax mooy li ma la doon wax suñu borom doxalinam bëri na ci loo xam ne da koo coppiyal doomu aadama mu koy doxee Maam Thierno boo ñëwee ne ko Maam Thierno may ma danaan la lu ma lay may boo ne ko Maam Thierno dimbale mu ne ci lan waaye suñu borom boo ne ko allahumma aqis nii ay waaye yow buur dimbale ma danaan la ci lan boo ne ko allahumma aqis nii mun la ci lan ngan naa ko allahumma urzuq nii ay waaye buur wërsëgal ma mun la ci lan kon dafay mel ne. waaw moom loolu tamit day ñëw ci li waral nit di dem ci nit maanaam mu ñaanal ko suñu borom day dogal ñaan nga. waaw te moom muy ñaan te suñu borom xañ na du ko dogal dafa am ni ñu ko war a jaare ci lu wér. alxuraan Maam Thierno bu ñu amaatee yeneen émission sax ngay xam ne asraar dëgg mi ngi ci alxuraan ku ko xamul mënoo asraar waaw tey ci misaal. allahumma habli million fidda allahumma yow buur habli may ma million fidda million laa soxla million ci lan mën naa doon million xar de mën naa doon million nag waaye nga ne fidda waaw kay waaw nga ne ko million xaalis laa wax nga ne ko million xaalis léegi nag fi ne lii dafay jàpp
464 moo jàpp allahumma habli million fidda koo koy ñaanal kii ñaan bëgg million fidda mooy kan xanaa Moodu 50 la jàpp Moodu doomi kan yàlla nii la koy toppee de yow yaay kan moom ni doomu aadama laaj noonu la lay laajee nga ne ko doomi nday jàpp 14 ibnu gii dama ko tëb 53 la war a jàpp moo nekk nii ci kawam waaw kon 53 lay jàpp bu ko defee muy 581 léegi Moodu doomi nday moom moo soxla ci yàlla million xaalis man Abdou Khadir ma daan na koy loolu ma ngi ci alxuraan million bi nga soxla ak yow mi nga soxla yow Moodu sa yaay tudd nday man la sa yaay yàlla moo la wàcceel ab aaya ci alxuraan. mën nga ko jaar ci alxuraan ngir ñaan ko suñu borom. waaw am na spécial aaya boo xam ne yàlla moo ko wàcce laax moom. boo ma laajee aaya bi ma andil la ko. ban aaya la Moodu di jël moom. alhamdulillahi rabbil alamin. lii lépp moo jàpp alhamdulilahi rabbil alamin. maanaam Moodu moom. bu ko neexee nay jàpp lii di ko wérdu yow Moodu mi may dégg te sa yaay tudd nday boo jàppee lii di ko wérdu man Abdou Khadir maa la ko wax boo soxlaa million def ko xool incha allah da nga am million waaw. waaye maam Thierno xam naa damay bañ a gën a lekk temps waaye ci mbir yëpp rek nii la demee ba bu ëllëgee mën naa laa indil maam Thierno daa soxla pom ma indil la fu mu nekk ci alxuraan. maam Thierno daa soxla xarum tabaski wala xarum ngénte ma wax la fu mu nekk ci alxuraan maa faral naa fil kitaabi min shay'in lu baatine la loo xam ne ku xuutut ci alxuraan doo ko xam ñun nag yàlla dogal na ñu ne ci téere bi di nabi ay sëriñu daara lañu moo waral rek lu bëree bëri ñuy dugg di gëstu maa faral naa fil kitaabi min shay'in mbokk yi lii benn émission la daañu dikkaat incha allah ak yéen ci beneen émission. ci beneen émission boo xam ne dañuy ñëw pour gën a yeggale lii ci maa farat na fil kitaabi min shay'in. kon mbokk yi xam naa kon ñoo ngi leen di tàgg foofu. képp koo xam si ne maanaam da nga bëgg di utiliser alxuraan ndax comme ni ma ko waxee lépp moo ngi ci alxuraan képp koo xam ne daal da nga soxla di utiliser alxuraan ngir di ci ñaan suñu borom mën nga jokkoo ak Serigne Abdou Khadir Djily mi mu daal di lay wax. yow ban aaye moo gën ci yow nga xamante si ne moom ngay faral di wér bu ko defee suñu borom dana yembal suñu mbir ndax comme ni ma ko waxee bépp doomu aadama boo xam si ne suñu borom wàcce na ko ci kaw suuf am na aaye boo xam si ne moo yemboo ak wu turam bu ko defee aaye boobee moom lay jël rek di ko wérd te ku ne wérd da nga ne jaamu yàlla suñu borom kon da ngay jaamu yàlla suñu borom di la may ay xeewal daal di jokkoo ak Serigne Abdou Khadir Djily mi mu daal lay wax yow ban aaye nga war di jël di ko wérd jërëjëfati mbokk yi. xam naa di wax mbokk yi nga xam ne dañ doon laaj càngaayal or bi naan naka la ak nan la bu ko defee moom la ñu ñëw pour leeral leen ko lii mooy doon càngaayal or bi gis nga ko ni ci soow bu bees tàq lañ ko def boo xam ne musta def dara bu ñu noppee ci kopp bu bees tàq boo xam ne kenn musee def dara si lañu koy sangoo kon bismillah waaw léegi càngaayal or bi dafay ànd ak juróom-ñaari parfum yoo xam ne benn du bokk ak sa morom waaw bu ko defee man nañu njëkk jël bii rek waaw di parfum bismillahi rahmaani rahim bu ñu noppee mën nañoo jël bintu soodaan kon utilisé gu naa ñaari parfum kon ñetti parfum ñu boole ci sayful islam bi nga xam ne moom it mënut a ñàkk waaw bu ñu noppee Langoma moom it sëriñ su bari xam nañu ko
parfum la boo xam ne lu am doole la lool ci wàllu am-am lay doon waaye mooy cangaay bi nga xam ne it bépp doomu aadama boo xam ne am na ko li fekk mi ngay sangoo ay mbiram dafay dox lool day téye xaalis ba tiit dana dem ba jàpp na suñ borom da koy taxañal sax wërsëgam kon cangaay la boo xam ne cangaay bu am doole la ñi ko mos xam nañu ko xanaa